defal la ko du taas mooy naaru Qatar yi. gisoon naa jàllab bu weex rek jàllab rek la ñuy bu weex bu weex lu ñuy def dañ leen koy defal. bu weex ah. waaw bu weex ñeenti fan toog tilim. du taas di def dara malheureusement léegi nag ñu ni li ñu daal bëggul bu daal suñu ay doom yi ñëw ak suñuy sët. ñoom ñu ne du fi amee. Loolu soxal dëgg la bu tëdd ca naaju àll. soxal la de. waaw en tout cas pour Ousmane Sonko moom. man damay wax ne ayatun min ayatillah waaw moom daa bokk ci kéemtaani suñu borom yi. daa bokk ci damay faral di wax ne benn suñu daara baax lañ ci waxtaan ba ki démb ci discours bi noonu. maanaam pour Ousmane Sonko daa bokk ci ñi nga xam ne jërutul yow booy uti exemple ci kéemtaan yi suñu borom defoon ci ay nit. jërul ngay waxate ay yóoba ak ay yónti yàlla diw yow ñëwal ci président Ousmane Sonko rek nga jox ko comme kenn ci kéemtaan yi suñu borom bi. parce que li feeñ keroog ndaje mi da ngay xam ne mayu yàlla dëgg la Ousmane Sonko àndal. te ku yàlla may la. noonu nga ko mën a qualifier ndax boo waxtaan ay mbiram ci yéem gi mu yéem da ngay dem ba yàgg daal nga ne cëy Sonko xaw ma fooy commencé waaye fa ngay mujj moo yéeme rek moo tax il faut que ñu nangu dogalu yàlla ci Ousmane Sonko coobaree suñu borom la ni mu mel coobaree yàlla la yow koo xam ne waxuma la nit ñi boo leen woowee ñëw gi ñuy ñëw gàdduloo leen lekk gàdduloo leen naan joxoo leen dara warluwoo leen benn weccat waaye ñoom sax seen alalu bopp la ñuy jël di la defal. di consommer ñoom fu ñuy yendu fu ñuy fanaan lu ñuy lekk lu ñuy naan waaye bu ñu la gisee sax mën a jël jox la c'est extraordinaire nga xam ne keroog nit ñi daaru keroog nga mës a gis ndajem Pastef moo xam ne dañu ne bërëb ba daa Ousmane Sonko jël kàddu directement wax lan moo ko waral parce que situation bi président Sonko sax mu ngi ne dafa tiit dafa jaaxle parce que nit ñi daanoo di ko romb ñu leen évacuer nit ñi xat ku nekk bëgg gën a jege sa moroom ngir rek jege naa président Sonko wala laal naa ko c'est extraordinaire nga xam ne dafa mujj moom mu ne programme bi ni ñu ko bëggee woon mënut a demee noonu nga xam ne maire Dakar waxul moom mi waroon dalal gan ñi El Malick waxul waaye moom moo jël parole direct kon la mu waxoon ne moom daa bëgg ne su fekkente ne si mi ngi wootee terrain meeting bii mu nekk loo xam ne musul am yàlla defal na ko noonu mës naa fi toog mën leen président Ousmane Sonko nit la koo xam ne. bis bu jël résultat dafa mel ne dañ koy ilham day xam résultat ba pare door a jël dogal waxam naa ko benn jour dina man pour Ousmane Sonko bu xaatee par du ma xalaat la ko waral mooy damay gëm ne moom ba muy jël loolu comme dogal xam na résultat ba noppi xoolal yow nga sàkku ne maa ngi woote bis boo xam ne bëgg naa mu kawe bépp bis bu ñu mas a am suñ borom defal la ko na nga ko bëggee woon ñëpp xam nañ ne lii mësul am waxuma la yow de waaye mësul exister ndax Abdoulaye Wade bi ñu soxla wax naan bi mu retour bi mu jógee France di ñëw pour jël ci nguur gi nangam feesal na stade bi ba ñëpp jàpp ne loolu mooy kéemtaan mais yow nga dajal ci benn espace mbooloo moo xam ne mën nañ feesal stade ñeenti yoon loolu c'est extraordinaire kon keroog moom wax dëgg yàlla c'est magnifique moo tax Sonko li benn kilifa gu baax di wax keroog bi mu woote daal ne Ousmane am na lu mu ñu waxul ci boppam kii am na lu mu ñuy nëbb waaye dëgg am na lu mu ñuy nëbb digganteem ak boromam non waxuñu la fa xew te bëri na lu mu ci xam nag doxalal c'est extraordinaire ayatun min ayatillah benn waay nee na man daal ba ma gëmee ne président Ousmane Sonko mii mayu yàlla la am ca laa bàyyi jooy yi ca laa bàyyi mbëkk yi ca laa bàyyi xalanku yi te lépp lu mën a xew ma delloo ko ci yàlla gëm ne kii daal coobare suñu borom la ma ne ko boo ko defee noppalu rabax yi daal jëru ko fi moo tax asura na daal rek asura Fall maa ngi koy ñaan yàlla mu daal peut être ko moom ku mën a dajeeg moom yaa rajo xoo rek xeer la wow ko ñu gis yëpp ay nen lañ xeer ak nen moom yaakaar naa seen rës moom jigul nen doxal la am na solo Alaaji Kébé ñaxtu démb bi xam naa dama ciy ñëwaat ak yow rek ñëwoon nga ci mais après coow yi nga xam ne jur na ko ci diggante opposant yi tey ban jàngat nga ci. Assane de nee na gars yi fii Sénégal opposition amul. waaw Assane nag moom daa yëgul ni gars yi dañ ko tayal moom yëgul ni gars yi tayal parce que Assane daa nekkul nante nag. nekkul nante quoi parce que moom. li ma ci jaaxal moom ñoom waa ahlu rappel à l'ordre mais ñoom Assane Diouf laa ci gis à 11h30. nee na génn na ba toog ci otoom te gis mënu la gis gars yi mooy que ni kon gars yi dañ ko dëbbul li jaar Assane
gisoo fa sa copain Abou Diallo gisoo fa sa copain Karim Xurum Xax seeni naataangoo yi gisoo ci keneen ci rappel à l'ordre même leader yi gisoo leen fi mooy kenn ñoom gars yi yëgoon nañ ci seen biir ni kon jarut ñuy génn yow la gars yi tayle rek maanaam. moom lañ def na ko sarax. moom lañ def na ko sarax bi gis nga opposition bi ci boppam boo bëggee dégg dëgg. opposition bi ñoom ñoo amul maanaam ku crédible koo xam ni mën nga taxaw jàkkaarloo ak Ousmane Sonko amul ku ci wax ridiculiser wu. Bougane mi sooke woon ñëf yi ndeysaan nga xam ni moom coow la ci bëggoon rek bu ñu nee rassemblement Sonko wax rassemblement Bougane far sax Karim ñëw baare ko laa route ndax dafa dugal Karim dugal. ñun ñaar ñu koy xëccëw ba au dernier mois Karim muus gi mu muus ak yeewu gi mu yeewu ba xam ni Sonko kenn mënta bokk ak moom bisam bu dem ni dafay désister tay la waat Bougane encore une fois Bougane nag au dernier moment moom itam xam na ni yëf yi mënta sotti mu tay la gars yi toog biir këram nga xam ni. gaa yi genn ku nekk nga xataraayu yenn ci militant yi ñi ngi xataraayu yenn ci militant yi ñi ngi xataraayu yenn ci journaliste militant yi itam ñi ngi xataraayu ku ci mel la Aïssatou Diop Fall nee na li moo tax Ousmane yabuñ Oussou sax lay wax moom nee na li moo tax Oussou yabuñ nee na li moo tax kon moom léegi mi ngi assumé que ni benn politicien la boo xamante ni si ni dafa en tout cas toog jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di yàlla loolu moom c'est déjà clair léegi nag wax dëgg yàlla gis nga Ousmane Sonko moom ak ñi mu àndal bi ñuy jàmmaarloo ak Macky Sall principe lañ doon xeex bokkul ak ñi nga xam ni maanaam seen intérêt bopp képp moo leen tax a jóg opposition bi laa ka muy Bougane ka muy keneen ak kenn bu ñu bëggee dajale fukki nit ak juróom yu mat dañuy génne ay koppar falaa budda Bougane Gueye Dany falaa budda min shakwa ila Allah qurbati bu bëggoon a def maanaam rassemblement tey waaw bëgg a woo presse bi dafay génnee koppar bu ko deful presse bi du ñëw Ousmane Sonko bu defee rassemblement presse bi ñooy bu xanteeg di xëccoo pour am accréditation Bougane du wax sax maanaam dafay jox accréditation moom gëttu bay la koy def sa mbaxloo ku jóg ñëw te ku mu fayul koppar doo ñëw léegi foofu ndax wax dëgg yàlla doole yem na wala doole yem yemul de une opposition yemul de loolu yemul n'est pas productive du tout opposition boo xam ne doo produire dara doo proposer dara une opposition suiveuse boo xamante ni ñoom toujours ñi ngi topp ci ginnaaw Ousmane Sonko alaaji mu leen di dicté mais nag xalaaj sa noon kay bu lay awalee fenn sëñ bi du la jaarale fu baax fa mu lay jaarale ay dëgg sa da ciy am ñoom nag toujours dañuy copier li Ousmane Sonko def loolu dama koy fàttali maanaam entre Bougane Gueye Ousmane Sonko wala opposition bi mi ngi mel ne bu ñu daan nekk classe yow tey jii boo jàngee sa leçon ba mokkal ko alaaji ñu jox la questionnaire nga tiim ko xam ni tey jii kii lu mu gàtt assuré nga benn 18 wala 19/20 ki nga xam ne jàngul ay leçon am nga gis ni mi ngi yër sa ay kay des fois pour nga saay ko xam nga nan ngay def da ngay jël sa benn brouillon bind ci benn réponse boo xam ne dara baax ci bàyyi ba mu copier ba pare nga jël feuille bi xëcc nànk indi la bonne réponse entre Ousmane Sonko ak opposition bi jamono jii maanaam loolu Ousmane Sonko nekk ci def ak ñoom maanaam dana leen sànni loo xam ne ñoom dañ cay nekk jàpp ni lii mooy lu baax ni fekk ñi ngi perte seen temps ci même moment Ousmane Sonko moom mi ngi focus ci li nga xam ne alaaji moom la Sénégalais di xaar ci moom am ci benn simili bu ndaw léegi ku mën na def même Ousmane Sonko cundum le parti Pastef laa wax le parti Pastef moo def rassemblement bi ñoom toute l'opposition def nañ benn rassemblement bu yàggul rek gis nga na mu mel mais instant bii nii comme que Ousmane Sonko def na léegi nan ni booba xëy na waaju ñu ko préparé wuñ ko nañ def beneen ñu xool et puis bu ñuy def nañu dem parking Léopold Sédar Senghor ñu dem defee ko foofu parking bu mag bi waaw nañ ko defee foofu ñu xool ñoom toute l'opposition réunie laa wax de contre Ousmane Sonko seul ñu xool ñoom seen rassemblement ak bu Ousmane Sonko nan la nar a mel déjà ñoom seen ànd bi ñoom teel nañu woon Sénégalais que ne ànd bukki la gis nga Assane Diouf di wax ka ni Karim Xurum Xaq encaissé na xaalisu gars yi. Karim nga yàgg dañ ko jiiñ lu encaissé na xaalisu politiciens yi. ba pare ne daf ci yor ay firnde daf ci yor ay preuves Karim ne serait-ce que pour ton honneur nga laver ko demal ko porter ci plainte Assane Diouf gëw ma ne dina ko porter plainte ndax xam naa ne Assane Diouf li mu wax fu wóor la ko teg te fu lu wóor la tee. kay dem na ba ni jëm na woo Abdoulaye Der ba tàyyi pour insister pour mën a ñëw ci loolu. ko jot
mais du jotu ko. du ko jot maanaam Karim nante la gis nga Karim nante la de dof gi maanaam jëmul ci yenn yi de Karim vrai nante la fi mu ne nii Karim boo bëggee dégg-dëgg waxat naa la ko fii Karim mi ngi defar affaire am de. mi ngi profité ci affaire pour baaxal affaire am. parce que xam na ni ñoom ñëpp ñi ànd Sénégal ñoru leen seen bopp leen ñor. léegi nag affaire di jëkkanteel rek ku jekk sa moroom yéey léegi loolu. maanaam lii Abdou Mbacké Bara dolli naan le petit visible le gris ce n'est que la partie visible de l'iceberg te li lof naan liy raam ci ñeg bi la jëm ni mu commencé ci seen biir ñoom activistes yi. noonu lay raame ba àgg ci les leaders politiques de l'opposition mooy que ni. ñoom déjà bu ñu booloowee motuñu dara mais li ciy gën a neexati mooy bis bu ñu demee élection insha allahu rabbi ñoom ñëpp nii la ñuy def parce que xam nga la moo tax. bis bu ñu demee ba war a séddale kenn du nangu sa morom jiitu la commencé ko ci Bougane Khalifa Sall Barthélémy Dias ay Pape Djibril Fall ñoom ñëpp kenn ku ci nekk jàpp ngay fi mu ne nii yaa ca awaay Thierno Alassane Sall. ñoom amu ci kenn koo xam ne da nga accepté wala nga nangu sa morom jiital kenn ku ci nekk da ngay jàpp ni yaay leader bi bientôt keneen dana ñëw dolli ko ci ñoom muy aas. aas yi aas bu ñëwee mooy jiitu de. aas yi mimi aas. aas dina ko def gannaaw de daa fàtte war a wax ni aas yi mimi aas nga xam ni ñoom. que muy Thierno Abdourahmane Diouf bientôt incha allah dana leen fekk si. mimi dama ko xool yoon moom Thierno Alassane Sall ñoom ñëpp bis bu ñu demoon tey ji boo war a séddoo. kenn ku ci nekk da nga taxaw jàpp ni yaay leader bi yaa war a nekk ci bopp bi Barthélémy Dias looloo tax élection yi passé mu dem ber liste boppam parce que mëntu bokk liste boo xam ne dañ ko fay jiite dem nekk tête de liste. waaw ñu dispersé wu. gars yi lapp yu métti élection yi li ci gën a nekk mooy raw gàddu la. élection locale législative raw gàddu la. effectivement xoolal sa morom bu la rawee wenn xob rek bu la ko rawee. gañe na la. effectivement xuuf lépp lay def yóbbu. léegi ñoom bu ñu dispersé ko alaaji dañuy gën a yombal affaire Ousmane Sonko rek. moo tax ñoom ñoo la gën a xam ka ni fi mu ne nii bu dee dugg ci urne yi rek ñoom moom fi mu ne nii bu yoboo noppal nañ ci góor quoi insha allah rabbi te wax dëgg yàlla Sénégal yi nag alaaj xanaa dofatuñu ba naan dañuy mayewaat lu toll ne tarfatal ay ni à ce que ñii dellusiwaat ci pouvoir parce que ñii sawaay bis bu ñu dof waatee bu jarat ci pouvoir duñ ko gaaw a bàyyi. xeexu tàppet lañ koy def xeexu tàppet bu la xasee bu mokk nii ba téyal jàpp na ne bu la bàyyee rek la ma ko doon xeexee bu su jotaa nag loolu lañ koy jot te Sénégal yi nag dëgg yàlla mënoo ñam Ousmane Sonko wala mënoo ñam Diomaye ba pare mënoo ñam Macky ñam Diomaye xam li Diomaye di saf xam li Macky di saf nga bàyyi fa Diomaye daan da ngay delluwaat ci Macky mënta nekk moo tax fi mu ne nii ñoom xam nañu ne yàlla xam na ni li ñu nekk ci def lépp li maam Biram wàcc wax laa ci gëm mooy ñoom li ñu nekk di def nii yëpp politique gu ñu briguer suffrage sénégalais yi ñoru leen mais ruubee jéem a yëngal réew mi kese lañ ci jóg pour jéem a rendre ce pays ingouvernable te loolu nag li ci Ousmane xam nga Ousmane Sonko dafa ni woon je vais rendre ce pays ingouvernable ñoom nag jàpp nañu ni loolu Ousmane Sonko mën nañu dañuy caaxaan rek ku fi lappi de wóor na yàlla gis nga bu la gaa yi ne nit da nga xam ni góor a koy bañ ñoom instant bi loolu kese seen bëgg-bëgg jéem a ruubee. en tout cas lancé na leen défi. mais politiquement ñoom xam nañu ni mënuñoo jàmmarloo Ousmane Sonko ndax doole yi yemuñu alaaji. ñoom bu xoolal bu ñu nekkee fii saa yi Ousmane Sonko nga ca plan foofu xam nga nag. ku la sut alaaji mënoo xam la mu yanu. koo xam ne da laa tiim ca kaw lan ngay def ba xam lu mu yanu. mënoo koo xam ñoom ba tey xamuñu Ousmane Sonko lu mu làmb parce que daf leen a sut tiib leen ci kaw. moo tax fi mu ne nii ñoom. ci tatoone làmbaatu rek te Ousmane Sonko nag muy xeex ak Macky Sall alaaji daf koo xam. moo tax mosu koo viser ba mooy ko fu mu koo viser day dal. noonu la ko àndeek moom ba ni ko us ca biti waaye yow ki ngay xeexal yow maanaam xamoo lu mu làmbool xamoo fu mu taxawee toujours da ngay tatoone di làmbaatu alaaji noo koy dajee ak noo koy daaneele ñoom ci loolu la ñu nekk moo tax toujours ñi ngi làmbaatu xamuñu sax lu ñu war a def ba au finish lenn la ñuy nekk mooy di topp ci paayu Ousmane Sonko lu mu wax wala lu mu def ñu topp ci ginnaaw loolu kañ la ñuy dem Sonko. dañuy sonal seen bopp rek. xam ne dañuy xaar koo xam ne da ngay xaar mu def nga doog a mën a def yow. waaw mooy parce que xamuñu lu ñu war a def dañuy tàttali. Ousmane Sonko da daan def ay révélation di yee xelu askan bi ñoom tey lan la ñu mën a def lu ñu mën a proposer Sénégal yi. ñëw di def sosolation lu ñuy révélé fii ak lan la ñuy révélé
yow ñi nga war a révéler ñoom bala ngaa révéler ñoom ñu révéler ko seen bopp ba pare Ousmane Sonko fii la taxaw ne ku fi sàcc ci kaso bi nga jëm. ñoom nag ñoo daan nëbbalante ay dossier seen biir ak di ci teg ay conc Ousmane Sonko di ko génne ba pare di orienter sénégalais yi ci ñi leen du fii mais fii la xoolal seen bët yi ngeen teg ci ay làmb ak ay football. dañ leen di divertir kaay leen ci pétrole beeg gaz bi. kaay leen ci suñu ressources yi. kaay leen ci suñu suuf si suñu filao yi suñu géej gi mi ngi jeex taal xelu Sénégal yi ba Sénégalais yi ñoom ñëpp focus ci l'essentiel alaaj waaw di ci gëstu ba di ci xam sax ñoom lu ñu mënta xam foo leen di jaar. waaw jaaxal ñëpp te bi loolu passé ñëpp jàppoon Ousmane Sonko moom comme que taal na xelu Sénégal yi gëw ma ni dana fi mën a wax ci lu bees mais saa bu génnee saa waay wax lu jommal gaay saa bu génnee ñu ni waa ji moom fu mu dencoon lii mais ñoom ba tey naada xam naa bu ñu jëlee artiste moom comme Karim Xrum Xax rek benn cassette la ñuy génnee dootuñu mën a génnee dara amuñu inspiration. Xrum Xax mënuñu Karim Xrum Xax yow Karim Xrum Xax day mën dama ko xamewul benn son bu toj suñu rappeur bi suñu activiste bi son bu toj bu def buzz. waaw bu Karim Xrum Xax xam nga. li xaw ma ko wax dëgg. ma ne xanaa boobu mu naan Macky nit nga wala rab xar nga wala bëy ba léegi ñu ngi yokku dégg loo jooy askan wi te loolu sax booy patrie yi ñoo ko doon challenge moo tax mu am buzz mais à part ça tëjul feneen. non sëñ bi ma ngaa tooñ quoi c'est extraordinaire Kébé du dem quoi. boobu Macky bi mu ci classe sax a tax soo bi xaw a kii mais bu dul woon loolu alaaji refrain boobu ma ci mën Macky nit nga wala rab xar nga wala bëy xam nga foofu nag dafa jàll xam nga Karim bi doon wax loolu tey booy taxaw ci dafay defaat Macky Sall alaaj Sénégal nga xam ne kon nga xam ne le monde part en couille. wallaay joxal hélas. Yakhine. opposition bi noo jàngatee fi mu ne nii seen coow li nga xam ne mi ngi commencé am seen biir depuis seen ñaxtu bi ni mu demee ak léegi. li may faral di wax rek. bokk na ci ñi gën a dangereux ci kaw suuf. diabolisateur bu dul découragé. diabolisateur bu dul découragé. opposition bi man damay wax sax ban opposition ngay wax yow. non parce que amuñu opposition li ko président Ousmane Sonko waxee loolu laa gëm. c'est extraordinaire opposition boo xam ne bu ñuy dox ñaxtu dangay wax na policiers yi ak caméraman yi ak ñiy ñaxtu ñen ñoo ci ëpp. nga xam ne beneen bi mooy ay nit yu ragal fitna ñoo bëgg a opposé